waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Hada fakka khabala hada bassa fadala fi durru walla wa naf'u ja'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di wax yàlla na sunu kàddu fekku leen ci jàmm alhamdulillah. Mbokk yow mi doon laajte ci boppam pour xawaatim bi ñu def ko ci wàllu ci langue wolof bi insha allahu rabbi ñu ñëw ak yow. Dama ne de yow mi nga xam ne da nga tëju wala lépp loo lijjanti ci boppam mu jafe la wala loo yor mu dem te doo xam ci naka nga ko dugal, yal na la yàlla yombalal nga def li insha allahu rabbi. Yow mi nga xam ne da ngay tëdd di yeewu sa yaram di diis, xamoo liggéey la xamoo seytaane moo la topp, yal na la yàlla yombalal nga def li insha allahu rabbi. Ana nan ngay def? da ngay bind alam nasara laka sadaraka ba mu jeex, suratu alam nasara ngay bind ba mu jeex, waaye gannaaw aaye boo bind da ngay bind yaa muhammad. Gannaaw aaye boo bind rek ci alam nasara da ngay bind yaa muhammad. Bu alam nasara bi jeexee benn yoon nga teg ci xawaatim bi nga wërale ko wa qadimna illa ma amilu min amalin ba fa aaye bayam ba ci haba an mansuran insha allahu rabbi. Ngeen baal ma ci njàngin bi. Bu ko defee nga sangoo ko guddi, maxu guy nag nga koy booleel, sangoo ko guddi, bu guddi gi xaajee nga sangu ko insha allahu rabbi. Ndem soob na borom bi lépp loo doon lijjanti sunu borom dina la ko yombalal. Lépp lu nekkoon ci yow ci gàllankoor moo xam tëju wala liggéey, ndem soob na borom bi sunu borom dina la ko teggil ci kàttanu sunu borom. Yal na yàlla def ci barke. ñu ngi leen di fàttali groupe université asrar bi, mbokko bàyyi leen di yónnee message yi sticker yi wala di bind bu amul app. Yónnee ma message ne ma mbokko maa ngi laa nuyu di la ziyaara, dama bëggoon bokk ci groupe université gi, nan laay def? Man la diw sàngam. Loolu yomb na, waaye boo ma yónnee message sticker ak nekk fa di jaajëfal judul jeex, duñu mun a déggante. li tax ma leen di wax ngeen dem ci groupe université bi nag, lañu fa mun a jàllale chaque jour loolu taa boobu noonu amuñu ko ci YouTube bi. kon yal na yàlla may ñu dégg ak topp, lépp luñ fi taataane itam yal na ko yàlla def barke insha allahu rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.